yoral jikoy mbaam xuux ak xaj giléem ak baaxoñ lii mooy dénkaan bi nga xamante ne moom la Kocc Barma Fall dénkoon doomam ñu wax ne bés Kocc Barma Fall doom ji dafa ñëw ci moom ne ko papa dama bëgg a tukki sàkku di xam-xam ma bëgg nga dénk ma Kocc Barma Fall ne ko yoral jikoy baaxoñ ci teel a yeewu ngir fajar ci njël baat bi nga xamante ne moom la ñuy dégg muy baatu baaxoñ muy ngook ci teel a yeewu beneen bi ci topp mu ne ko yoral jikoy xaj ci kóllëre ngir xaj bokk na ci animal yi nga xamante ne ñoo ëpp kóllëre ci animaux yi beneen bi ci topp mu ne ko yoral jikoy mbaam xuux ci ñàkk bañ ngir mbaam xuux moom amul taamu loo ko tegal mu nekk lekk tëf la koy def à part li nga xamante ne moom la sa diine tere lu ñëw rek mën la téye lekk ko boo noobee nekk ci waar wi beneen bi nga xamante ne moo ci mujj nag mu ne ko yoral jikoy giléem ci mën a muñ te am yar ngir giléem nga gis sëf ko ba mu diis gann di ko jaarale ci désert boo xamante ne bu tàng jër la mu ànd ak yar ànd aussi ak respect muñ di temp ndànk di daagu ndànk ba yegg fi nga xamante ne foofu la jëm lii mu nekk ay conseils yoo xamante ne Kocc Barma Fall ci boppam moo ko joxoon doomam